axiru zaman nee na ndax Serigne Touba moo ko woy su fekkente ne Serigne Touba woyu ko mu wax ko kan moo ko woy ci loolu ba tey muy laaj ñetteelu laajam nee na am na ay abiyaat yoo xam ne dañuy wax ne Serigne Touba moo ko woy waaye moom daal nee na dafa seetlu ne abiyaat yooyu dafa ñàkk dëgër su fekkente ne jéem nañ koo dëkkalee yeneen abiyaat yi nga xam ne gis nañ ko ci xasaayid Cheikh Ahmad Bamba lu mooy abiyaat yooyu mooy doonaka yaa man laylatul qadri tarum nazman xawaa bi ma xaka ahlul ulum ba mu jeex mu ne ko loolu ñu ne Sëñ Tuubaa ko wax ndax Sëñ Tuubaa ko way mu ne moom bokk na ci li mu seetlu itam ñu ne ci way woowu mu mujj wax doonaka yaa man laylatul qadri tarum nee na gis nañ ne sëñ bi julliwul ci yonent bi ci commencement woy wi te nga xam ne loolu lu mu baaxoo def la ci ay woyam nekk noonu itam ci mujj woy itam sëriñ bi julliwul ci yonent bi te ñun loolu gis nañ ne waaye toujours dafay julli ci moom lay commencé yonent bi lay jëkk julli moom itam moom lay mujjale beneen laaj ci loolu itam bu ñu wax Modou Mokhtar Lo nee na mi ngi laaj sëriñ al-Ustaz al-Muhadir sëriñ Sam Mbaye ne ko ndax Sëriñ Tuubaa moo taalif aaxiru zaman mooy même question bi mu ne ko ak benn téere bu ñuy wax ahamun sabakun ak benn téere bu ñuy wax kalaamun qadim mu ne ndax sëñ bi moo ko woy wala woyu ko am na itam beneen laaj boo xam ne borom mi ngi ciy laaj ne borom mooy Oustaz Omar Lo ñu teg suñu ginnaaw nee na est-ce que nit ki pour mu sóobu yoon wi am na ay charte maanaam est-ce que am na charte yoo xam ne nit ki su fekkee ne matal na ko ñu wax ne sóobu na yoon wi maanaam mi ngi ci biir yoonu murid su fekkee ne charte yooyu matalu ko ñu ne kon nekkul ci yoon wi ndax charte yooyu suñ mën nañ ko tënkal ci lu gàtt di ko tey Oustaz Omar Lo nee na mi ngi laaj lan mooy li tàqale diggante baatu murid ci lafz ak ci maana nee na ba tey mi ngi laaj al hikma fi adam itiqaadi cheikh al Bunyan itiqaadi cheikh al Bunyan mais dañu ko mën a tënk maanaam kon léegi mi ngi laaj ci Sëriñ Tuubaa gis nañ ne ak li mu doy waar lépp ak dara yi ji maamoon lépp nga xam ne lu mu soxla woon ci adduna mën na koo am lu lépp taxul ñu gis fenn soo xam ne tabax na ko pour di ko dëkkee lu tax suñ bi dawul def loola lay leer nee na itam mi ngi laaj Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa nafa'ana bi barakati nee na li nga xam ne taalif na ko lu jiitu mu dem ci lu Ibrahima Lo mi ne dafa bëgg a ñëw wax juróomi minute nee na affaire taaqi bi waxoon naa ko ci commencement ba ne bu ustaas bi bare ci muhaadara bi ustaas bu bëgg mën na taaqi waaye ci biir gars yi dañ ma wax li tax ci biir bi gars yi dañ ma ne jarul ñuy taaqi bismillah Sëñ Tuuba radiyallahu anhu ci wet bi nga xam ne nga ko njàng ak xam-xam ak bind taalif la dafa am jaarin wu mu jaar ñi nga xam ne borom xam-xam yëpp ak taalifkat yu mag yëpp noonu la ñu jaar moo di ñu tàmbalee nekk ci adduna te tawur bi ñu def tolluwaay yi ñuy toll seen xel tolluwaay yi muy toll seen xam-xam tolluwaay yi muy toll seen ragal yàlla tolluwaay yi muy toll ci du yokku ak li ñuy tuddee ay zuruf maanaam ay circonstances dañuy dajeel dana tax seen bind di wuute liñ bindoon ci waxtu sàngam mu wuute lool ak liñ bindoon ci waxtu sàngam lu ci nekk ab tolluwaay la waaye itam bépp taalifkat bu mag bu mu doon bu siiw bu nekk loolu sax néew na ci Sénégal la gën a néewee moo di ñu waral la mooy benn ñu fekk loo bind ñu bind loole ko ne moo ko bind benn ci xam wala ci ñàkk xam li jiitu jamono Cheikh Ahmadou Bamba ci yeneen réew yoo xam ne réew yi xam-xam loolu yu dul Sénégal dañu daan fekk bindkat boo xam ne bindkat bu mag la borom xam-xam bu ñëpp wóoru la ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci weneenu yoon te nit ñi jubluwuñu yoon woo wala ñii bind ay taalif yoo xam ne day dimbali yoon woo wala ñiy wax loo xam ne la yoon woo wax ñi bëgg koo dëggal ak kan nag téere boobu keneen def ci aw turam ñu ne jiwa ko way jiwa ko bind loolu lañ tuddee al majsuus def lu ñu xam ne ci diggante ulama yi xam borom xam-xam bu mag bu ci nekk mën nañoo indi liste ci li mu bind indi liste ci li ñu ko neenal loo xam ne bind ko loolu Xasaali mais sëñ bi daal faral a gën a cité ci lim di ko taalif ci lu jëm ci xam-xam mën nañoo indi liste bu gudd boo xam ne yëpp ulama yi nañu majsuusun alayhi al-mazmuum bihi ala ghayri ahlihi nee ñu dañ ko def das ci moom al-mazmuum bihi ala ghayri ahlihi ñaari téere ñu am unwaan boobu la bii ñu tudd ko al-mazmuum as-saghir bii ñu tudd ko al-mazmuum al-kabir al-mazmuum as-saghir am na beneen unwaan mooy li ñuy wax al-ajwibatu al-ghazaliyya fi al-masaa'il al-ukhrawiyya al-kalam
xasaal yi ëpp wu leen bul seeti ci gëm yu bari yoo xam ne xasaal yi dafa combattre ñu ko wax loolu wane na ne kon téere boobu dund ko buñ ko toppee téere yu bari ak ci biir mës bu bari lool téere yoo xam ne dañ ko koo askane te def ko benn ñooñu bëgg xalaat boobu sax ci nit ñi nangu ko ñu askane ko ni moo ko wax wala ñu bëgg a yàq turam ndax dañoo bokk ci meneenum ngir te ngir mee bëgg a jóg gën a jóg ci kaw ngir nit ñu am solo ñu ca nekk ñu bëgg ñi askane ko téere boo xam ne dund ko dajewul ak xalaatam Sénégal xëy na yooyu xew fu woon ci Amadou Bamba rek même yi mu njëkk a taalif xam nañ ko li mu taalif bi mu daan dem ci géej gi li mu taalif ba mu nekkee ndaw ci tontu waajuram ba bi mu tëralee yoon wi nekk fi ba ñeenti at yi nga xam ne ci la doon wëndeelu ci réew mi ñëpp dégg ko nit ñi di ko ziyaare ñii di wut si alal yi nga xam ne moom gën gi suuf la yemale woon képp ñii di wut si xam-xam ñii di laaj ci lu leen réer ñii di wut si bàtt ñii di wut si texe ci ñeenti at yooyu li mu ci taalif buñ ko seetee bu ci nekk daanu am mandarga yu ñu tegtal ne ci jamono boobu la ko def buñ nekkee ci géej gi bari na xasida yoo xam ne ku xam dëgg te yàgg a yërëm taalif si Amadou Bamba te dëkk ak moom ci ay taalifam da nga mën a xam ne daanaka li waxoon ci ak li mu wax tuuti kay ci bari kon am na ay mandarga yoo xam ne mën na tax ñu nangu ko axiru zaman mën nañ ne stilam am na wet gu mu nuyoo stilu si Amadou Bamba waaye am na anam yoo xam ne waroo nañ ca fekk na ne ci jamonoom am na ñeneen ñi fi nekkoon doon taarif seeni taarif siiwul woon noonu nit ñi xamante wuñ ko woon ni ñu xamee woon taarif si Ahmad Bamba di ko jokkalante mu dugg ci loxo yu nekk ku nekk di ko sotti ba mu siiwee noonu waaye xam nañu yenn ci xasaayid yoo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam woyu ko style bi leer gi mu leer rafet yi arab yi rafet tax na ñu askane ko ko te parce que dañ la ca nekk di ay ñaan ak wax lu baax ñi defee xam style Sëñ Tuubaa askane nañ ko ko axiru zaman man aw ma dogu ci ne waxu ko waaye maa ngi ànd ci sama xalaat ni gën a lëngi si ñi gën a xalaat ne bind ko gannaaw itam pasire boobu kalaamul qadimun laa yamallu samaahu moom itam ci man ci sama xalaatu bopp man joxuma ko féetali ma ko ci Ahmadou Bamba ci man mu taarifu ko gëmuma ci nag mënuma cee waat ndax fekkiwu ma ba mu koy taarif ci suma it ku fekkoon ba mu koy taarif mu wax ma ci loolu waaye fekk yi nu mën a am ci saxal mën nañu ne mandarga yi nu am ci taarif si Ahmadou Bamba néew na lool bu ci amee yàlla bi ci nekk ci xasida googu yi ci def nekku ci am na yu bari yu ci nekkul am na nag xasaayid yoo xam ne moom boo koy gis rek mu di la leer ne yi si Ahmadou Bamba ko moom boppam ci tawraat yi ma doon waxoon ne ci tolluwaay yi muy woy di weer ku ci ne xam ne ci am na yu bari yoo xam ne daf ko woyoon ba mu dellu see daf ko woyaat lu demee ni ci Mawaahibu ba mu koy woy bu njëkk du woon ndigalal yàlla du woon itam jagle kuñ ko jagleel mu nekk Xaadimu Rasuul dafa amoon xam-xam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yéene ju rafet xam ni maqaamam toll xam ni ko suñu borom fonke xam ni ngërëmal yàlla gaawee ci tagg ko mu fekkoon ay nit di ko tagg mu tagg ko ci xalaat boobu ba mu dellu see ba weesu fam ne woon lool xool yoon ba mu ci am xeeb ko ba tudde ko lu ñu nanguwul daf ko wayaat gi mu ko wayaat ndigal la ci am jët bu boobu noonu teewul xasida bu ci nekk bul seetee même ba mu ko njëkkee taalif ak ba mu ko taalifaatee dana ci am ay bayit yoo xam ne lépp lay soppi am ci bayit yoo xam ne lan na ci baat la cay soppi li ci tey bi mu ne hamidtu rabbil alamin hamdan yadumu kullayin musalliman ala nabi digal ko yow bi soppi ba mu dellu see dafa soppi lépp alhamdulilah xaqil mubin min kaw